lii rek ko yàq foo jëm mu tàddeel la. ma yéen kii li muy coofati nii. dematuma. lu tax dematoo. taw ma fi beneen dàll. booy jënd dàll bul xool taar xoolal marque bu baax bu doon mi naan du demee nii ñëwal ñu dem jëndi marque bi. fii ba biir Dakar bu ñu demee dañuy tardé. mi naan boutique buy jaay dàll boo dugg laajte marque bi ñu jox la ko marque bi. am na mi naan. sëñ bi na nga def. maa ngi fi yaay booy. am nga marque mi naan. marque mi naan am na waaw. ban modèle ngeen bëggoon. xanaa bu rafet rek faama. waaw kii nu ma waxee moom mu wan ma ginnaaw. waaw. yaay. waaw awa. noo def. maa ngi sant yàlla. man xam nga maa xami naan. faama moo ko xam moom rek lay sol. man mi naan mooy sama maa. xam nga man nag damaa bëgg lu baax. Miss Fashion si ne. moom it loolu la. moom it moom rek lay solo. Élégance, classe, tendance, chic. Les chaussures Minnam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minnam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minnam Boutique, la mode, le choix, le prix. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. naka suba si yaa ngi kuur mais père dafa mel ni démb jaay nga de. waaw mais bu baax loolu nga bëgg looloo baax. démb jaay naa surtout nag ci ngoon bi. ah kon nice kon fu mu nekk nii kon alhamdulilah. waaw mais sant yàlla. waaw léegi nu muy demee nag léegi. yow nii ma la gisee nii xam naa ne toogoo pour ñu calculer demal ba ñëw rek incha allah. tey père nag damay tëgg wëndeel à chaque fois. ah bàyyi si loolu. non père nag non. waaw mais garaaw anyway amul benn problème mais son mu la yónnee démb gis nga ko. waaw déglu naa ko mais booy Dakar. Tumba rumba laa dégg Tumba rumba loolu lan lay tekki. mais divertissement la père divertissement dong la xaw ma sax man tamit lu muy signifié ah. booy Dakar am na loo xamante ni nii boo ciy dugalati sa alal da nga yee nit ñi. xam nga man yeete taxumaa jóg. nekkuma fi pour éduquer kenn man du ma professeur liggéeyuma ci éducation gis nga fii ku bëgg ku la yee bëgg ku la jàngal nga dem jàngi école man divertissement lay produire gars yi di kontaan di bëgg xaalis du dugg man père xaalis laay liggéey quoi man. mais yéen daal nu nii quoi yeewatu leen askan bi da ngeen bëgg a rey askan wi booy Dakar am na loo xamante ni nii ci askan baaxul yéen a ngi rey askan wi. woy loo xamante ni nii nit dina ko dégg yee ci boppam mbaa mu déglu ko mbaa mu am ci loo xamante ni dina ko sentir boppam moom la Ndiaga Mbaye daan def lii ku yeewoon wax ko Ablaye Mboub dina am torop lu ko naqari torop. Tumba rumba yow xamoo sax lu Tumba rumba di signifier. affaire bi am na rythme gars yi bëgg nañ ko ñu ngi koy bëggee ah
mais anyway amul problème li nga wax yëpp dégg naa ko. en tout cas Boy Cheikh. Boy Cheikh waaw. photographe. ñu ngi fii wetu kër Baara Sall. waaw mais studio bu mag boobu mi ngi ak moom ba léegi. mi ngi ak moom ba léegi. baax wuy ma al ma foofu téeméer. dëggatul encore téeméer booy Dakar. ah dinaa la jox kay. dinaa la jox. mais père sa téeméer yi français la de. ah kon xam nga ni dëkk bi dafa français. ah yàlla kay laaj de père. yàlla baax na. waaw mais ci kanam. yoonu jàmm ak salaam. yoonu jàmm ak salaam. kooku nee naa ñu demee waa yow. yow ma nuyu sax dama laa wedd yow. daa doon bëri la de. noonu la demee. ah ku bàyyi leen ko yow ngeen may jéem a di nga di ma wedd. sa mbokk yi la yóbbu ngay entraîné. waaye waxal ak kii ba. waaw mais combat bi ñoom yëguñu ko. yëg leen ko maa leen koy wax léegi nii dégg nii nee na ñuy jéem a weddi. mais combat bi ma war a bëri nii signé naa contrat ba pare. maa ngi leen koy wax ñuy weddi. ah wow. bon combat bi passé ñu war a dem nga gàcceew ñu 2000 nga bëri nga dóor gars yi dóor nga daanu te moom ñu dañuy sonn si yow boo amee combat dañuy woo waa quartier bi yëpp autorité yi nekk Grand Dakar ñu woo ren waa Jankala waa axu bi Grand Dakar yëpp day mab si combat bi passé bëgg boo ñëwee gàcceew ñu man la jëm nag yow tàmm nga mbër saa yoo ñëwee ah di bàkkoo Baara Mbaye fan nga mos a gis mbër mi bàkkoo Baara Mbaye waaw mais yooyu yëpp du problème Baara Mbaye béegi bi baax xam nga lan moo ma daan bi passé combat bi passé sama téere yi ma xam nga maranjan bi joxoon mais loolu ci la mais déglu leen ma mais loolu ci la déglu leen mi kaw la ma takk ñaari bàyyi ñett yi mais loolu ma daane dañoo bëgg nga entraîné te bàyyi téere yi ngay wax ay 5 gaw ak 6 gaw boo soxlaa téere ñëwal ci moor léegi mu taxal la non loolu mënta ñàkk kuy bëre mooy daan ma mënta ñàkk Ibrahima Fall tamit wuy ma yow ñi ngay àndal di entraîné xanaa duñ la tas Ibrahima sax waaw mais xaaral Ibrahima sax garaawul waaw dama lu may laaj bi paa kuy séddale laax bi Xalil maa séddale laax mais Xalil xaaral mais laax yi la xam ne man dama cee war a lekk naan ci soow mi yaa ngi dégg mais waru ma ko poo soow mi loolu du yoon parce que sama cubukaay ci la nekk xaaral nga bëgg a nelaw yow li ñuy def rek dafa leer saa yow mbër fan nga mos a gis mbër muy bëri ji li naan am soow mais moom nañ ko jël fàtte ko xool bii nu muy taxawee ñu doxal ko entraîné te bàyyi xale yi cay teel a tëdd di nelaw laa la wax mbër ñu doon sonn ci yow de mbër ah d'accord waaw DG ça va DG tey naaje nga de ah oui dama amoon benn rendez-vous bi dama teel ok ça va bien ça va nii ça va ça va mais DG oui casting bi tey la de ah oui effectivement Dakar mais bon tu avais raison ah oui non man dama jaaxle dëkk bi forum musique bi la ñuy teg te lu ma ci gën a jaaxal ay magum jëmm di taxaw di fecc ah. DG moi j'ai toujours raison gis nga li mu la waxoon fii sa bureau bi ne la dëkk bi lu fiy dox divertissement. gis nga lii bu mu génnee 7 ba 70 ans ñëpp a ngi def vidéo di ko fecc. ah oui man je suis ému là. ne woon naa la man saa yu ma xëyee damay déglu Ndakaaru ba pare soog a ñëw fii nii. ok léegi loolu la tax foog ñu gaaw ci affaire yi. oui foog ñu jub ci. voilà nii dama doon def bilan bi nii. questionnaire yeeg yooyu pour xool ñaata li ñuy soxla pour casting bi. ah bon waaw donc le coût s'élève à combien. léegi bilan bi lépp boo ko boolee 350 000 la. 350 000. waaw c'est bon. waaw nekk foo ma def location. non salle non bi y a photographe ak yooyu. y a pas besoin de détails là ah. on peut y aller là. ah kon baax na 350 000. ak DG yokk ci 20 000 francs. 20 000 francs. waaw pour ñu sarax yi ñuy génne daal xam nga rek pour làmmiñ affaire yi mun a law. d'accord waaw naa ma boole ak Ndeye Fatou. Ndeye Fatou. waaw oui. donc je te mets un rapport avec Ndeye Fatou va voir Ndeye Fatou. ok merci DG. alors Ndeye Fatou bon Dakar mi ngi noonu di ñëw ci yow ah du foofu des na tuuti liquide waaw jox ko 350 000 la. DG 370 000 plus 1 000 francs yi. ok 370 000 ah. ok. waaw naka DG woo na la. waaw woo na ma kay. jox ma. mais yow seen affaire bi moom bu génnee dina toj de. ban affaire. clip bi. clip waaw suñu clip bi waaw pourtant ci casting bi lay dem nii sax.
waaye yow xanaa gisoo ma ci clip bi. gis la ci comme. ma bokk ci. Ndeye Fatou foofu fecc kat a fa am di. mën naa fecc di. yow mii. danga ma say xeeb. kon niroo de mën naa fecc. waaw jugal wan ma. xanaa se man damay castingaale benn yoon. ah doo castingaale benn yoon. yóbbu ma ok bi. waaw dama waaw yax baa ngeeg yow de. jëlal bësal waay. lii mooy lan. xanaa du fecc bi du nii la. toogal nga jox ma xaalis mu dem. kon léegi mën naa bokk ci figurant yi. Ndeye Fatou sa départ baaxul dangaa diis jox ma sama xaalis ma dem. dama la gis rek barde sama xel nekk ci yow seet si ma ñu waxtaan buñ juboo ma takk la dangay mbow te doo matte li ngay wax nekkul ci yow ku la xoolaat la xam ni nga ndam baandi nga wallahi nga ndam baandi nga non son bi nice na refrain bi nice na cool bandi nga walay bandi nga pour amour hein? Oui, pour amour. Pour amour. Bobu ben. Début pour début quoi. Après Serie boy xol yàgg na tooy bu caaxaan jeexee da ngay des noonu yi jooy Serie boy mbëggee la laal sunu yoon jéggal ma di ma foon Artiste international. Modou Mbaye man loolu laa bëgg. Je me dis que yow Wally Seck ay Pape Diouf yàlla tu es plus fort que eux. yow ya palais président bi yaa koy fesal kenn musu fes palais ay Youssou Ndour ay kii yow yàlla man ça c'est grand Modou Mbaye li mu ne. palais nga wax li mu ne. Voilà tu es le champion. Bandinga wallahi bandinga. Jàmbaar waaw taxawal du bëgg la fi indi. mais su mil manteau bi. kon dañ ci def ba mu jeex. avancé tuuti saa jël mu zoom bi ci kaw. aj ko ci kaw tuuti sourire bi. del doxantu mel ni ku nekk sa sama fii yaatu na de doxantu waaw. Merci. Ça va? Ça va bien, merci. noo tudd? Oumou. ñaata at nga am? J'ai 28 ans. 28 ans? Oui. 28 ans nga am? waaw. wax nañ la tarif yi. Facebook 25000 Instagram 25000 Snapchat 25000. dina baax. am benn problème. buzz nga bëgg wala bruit. ñaar yëpp. ñaar yëpp. buzz ak bruit. mbaa wala raa. nañ ko rangu. rangu. waaw. est-ce que yor nga xaalis bi di. ah jugal dem si léegi di ñëw. plaisir. waaw. saay. waaw saay baax na ñaata photo nga am. c'est bon demal nga sumee ko ci nga ñaar pour beneen demal sumee ko demal oh saay kaay 20 mooy lan. 20 baaxul. 4 rek baax na tenue bu ne ñaar. ay sa yi yow tamit. da ngay comprendre. wala xale bi lu mu xees a tax. pecc na de. bàyyi dañuy liggéey nag saa yi xaalis ay dugg nag bàyyi sa yooyu ngeen. waaw baax na waaw war a bëgg lu xees bëgg lu xees. Ndeye Fatou. waaw léegi. ça va. ça va. dama la soxla woon. nga soxla woon. waaw. vas-y prends place. dama gis ne que li xew ci bureau bi yëpp man duma ci yegg dara. maanaam casting yi ci jour bi laa ko yëg. ah bon. waaw. léegi da nga war a yëg loolu. waaw ma mën la ci jàppale tamit bëgg naa ci bokk ci
ci casting yi. kan yow. waaw. danga mun la jàppale après bokkaale ci. waaw. ok léegi dañ ciy bokk pour. xanaa am ci buzz. yow la def ci clip da ngay woy wala ngay fecc. damay ñëw sañse comme xale jigéen ñi nu ñuy def toog ci clip bi tegle seeni tànk. léegi après buzz pour lan. su ma génnee ci mbedd bi ñu may xàmme. boo génn ci mbedd ñu xàmmee la. waaw. ok donc moo la gën a sa liggéey. defaat yow da nga ma yeboo la. mais ñiy ñëw fii nii di def casting yi ñoom daa ko mun nga liggéey li ngay liggéey wala munoo yow déjà tu es incompétent defaatu liggéeyoo fi dara ma dawal affaire de mbokk teel ci bureau bi ma nga ñëw tey ñëw naan ma affaire de buzz affaire de lii et puis ça c'est bon tu peux disposer dem après man dinaa wax ak sama bàjjen tu peux disposer. li ngay dàkk mu jëm àll nga dàkk ko mu jëm ci kër gi kër. moom la folle quoi. 21 ans. Allah. non dara tamit âge bu baax bi la. xam nga tarif yi. xam nga tarif bi. Facebook 25000 la. Snapchat 25000 Instagram 25000. yaa ko tere neex. ah bon. buzz wala bruit yow boo ci bëgg yow sax yow. damay bruit damay buzz si ñaar benn mënul dem bàcc morom. buzz ak bruit ànd. photo wala vidéo. ñaar yëpp laay dem. pare nga nii. yii dafa lëmbee monde bi ñaar yëpp laay jël. ah bon. waaw. indaale nga ay yére pour. yaa ko tere neex. indaale lépp mi ngi ak yow. waaye na ci dal. wuy ma. gis nga chaise ba la tege. yow. après nga dox nank dem toogi fa. pas de souci. nga jël sa temps nag dégg nga ci yow laay mujj. yow yaa ko tere neex. c'est man sama fëy yaa ngi wadd sax. saa yi liggéey waay. waaw ñoo ngi de. ça va. toog. merci. tur bi naka la. bijou. bijou. ñaata at nga am. 21 ans. xanaa tey la 21. pourquoi nga wax loolu. dara. xam nga tarif bi. non. Facebook 25000 Snapchat 25000 Instagram 25000. ok. dina baax. waaw bu dee dina am buzz. buzz nga bëgg wala bruit. buzz kese. buzz kese la kese. waaw baax na. au fait xanaa yéen doo leen def yow dooy def ay série télévisée. série waaw moom damay def série. dama koy def mais booboo gën a cher de. waaw mais man bëgg naa. te jaral na ma lu nekk oui. jaral na lu nekk. oui. ok indaale nga ay yére pour photo. yàgg na. ah bon waaw demal nga summeeku nga sol ñëw photo dégg nga. d'accord. loolu day am benn problème moom ba série di nga ko am demal. merci. Ndeye Fatou. waaw ça naka mo. ça va. ani Ndakaaru. Ndakaaru ñëwagul de. ci xoolal amal ma gaaw di téeméer ma fay taxi bi quoi ba mu ñëw. waaw bu ñëwee doon na. merci. sinon. waaw baax nga ne sa challenge baa ngi dëbb dëkk bi. waxal waay. maa ko def. mais yow defal challenge bu doy waar yónnee ma ko ma yëngal bruit. xam nga sax maa ngi ci kasiku clip bi. yow sax laa si sax jël yëfi tas. yaa koy joué. ça va. ci Ndakaaru Njaay. defar. may ma café man naan waaye. waaye yàgg nga de yaa ngi ci
gerte yi de. waaw nekk ci affaire yi rek ah. waaye man de dama ñëw laajte la Ndeye Fatou rek ma ñëwagoo. waaw moom ma abal sax 10 000 ma fay taxi. 10 000 taxi. waaw. benn single rek nga jël taxi. sa waay bés day jaaxal jamono ji mbedd beeg yëpp. foo romb saaf na neex saaf na neex saaf na neex saaf na neex ñëpp. mais àndal ak mbooloo mi bu leen jiitu àndal ak mbooloo mi yow amagoo bës de yow bruit rek nga am. non mais tout sauf car rapide quoi Dakar. tout sauf car rapide quoi ok man waxuma loolu. nii ci casting bi nii laa jógee castingu clip bi. waaw gis nga nii lépp lu jëm ci wàllu mannequin tëggkat yeeg fecckat yi. ñëpp ñu yor décor beeg ñëpp tegoon a boor. mannequin yeeg ñëpp. ñëpp kay. mais tey fi nii wala paaluri. non jaxaseel naa la. mélange quoi. waaw mélangel naa la dégg nga. tout quoi. waaw problème. baax na. léegi da ngay dem ci boo. boutique boo fashion. waaw waaw. nga jël fa ñaari tenue. mais bul ëppal nag. yamal ci ñaari tenue. waaw te booy dem bul ànd ak kenn. t'inquiète pas. voilà baax na mun nga dem. d'accord. jërëjëf. wuyu ma. waaw. pour jël taxi. jëlal car rapide. bul jiitu mbooloo mi. wax dëgg yàlla day dem safara ba ko gënal. maa ngi leen di taxi. sëñ bi ñoo sëñ bi ñoo la bëgg bismillah bismillah sëñ bi maa la bëgg sëñ bi kenn du yow sëñ bi yaa baax maa ngi fii rek sëñ bi sa taalibe la ay sa ah waaw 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 ah sëñ bi maa ngi jégalu de ndax lii nga def boo toogoon sa kër woo ma téléphone mu ñëw ñu waxtaan ci maa ngi jégalu bu baax a baax ci dérangement bi wax nga agsi leen tey sëñ bi ñoo la bëgg sëñ bi daal sa ñëw fii daal am na solo waaw. waaw Dakar loolu daal mooy sama yitte la dénk naa ko daal bëgg naa lépp loo ko defal tam mën na ne mën nga ko defal. dëgg la soxna si ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm. xam nga sëñ bi dafa di sama nit nekk sama xarit moom fu ma teg daanaka li ngay gis nii sax man bouclé woon naa sax man ba pare. mais lu mu doon moom moo tax foo ma def dara te bu mu la gisee rek sa profil am na lu ma jox quoi war nañu mën a liggéey ma ak yow mais jugal tuuti ma xool la jugal tuuti ma xool profil. mais tourné ma xool tourné. stop Dakar nag amatul taalibe kat. sëñ maa ngi déglu ana kese la tourné rek wëndeerul te. ñu ngi jégalu sax. ëpp na waaw. ñu ngi jégalu bu baax a baax. soxna si yow. lan moo dugal bëgg a def ay clip ak yooyu noonu. c'est que dama ko gis mu neex ma. moom bruit la bëgg. bruit la bëgg. soxna si yow am nga jëkkër. waaw Dakar loolu sa yoon nekk ci am jëkkër lu nekk jëkkër lu nekk Dakar léeg-léeg bu si desee rek ma dem sama yoon nekk. maa ngi tudd di jégalu soxna si yow ñaataat nga am. waaw Dakar yow xanaa commissaire nga dangay liggéey police. waaw Dakar kilib ak ñaata at nga am nag foo commencé gis ak kast. maa ngi jégalu waaye sa jëkkër yooyu bëgg bëri kat. maa ngi jégalu bu baax a baax te comme que nii la dem. léegi yow maag yow dinañ liggéey. waaw ndax sëñ bi moom ay mbiram moom dama ciy taxaw léegi xam nga nu ñuy def
léegi jox ma fii sa numéro. jël ko Dakar boo ma soxlaa rek boo ma wooyee rek mel na ni jot nga ko jël ko muy guddeeg bëccëg boo ma soxlaa rek ma wooyee rek sëñ bi moom kat dañ war di liggéey. baax na benn la rek boo ma soxlaa rek. ah DG. ça va ça va bien. ça va bien. jërëjëf. ça fait location sax. sëriñ bi. ça va bien. DG. Ndiaye Teranga. ça va bien Ndiaye. Ndiaye Teranga. ça va bien. kii Lisa. ça va bien. taalibe sëriñ bi la. comment. taalibe sëriñ bi la. sama taalibe la. kii taalibe sëriñ bi la. waaw. ah bon. xanaa na la jaaxal. ah oui évidemment je suis étonné là. mais à la base je crois que sëriñ bi génn dina ànd ak bu xaw a nduróog jëm moom sax. mu ne. xam nga sëñ nga koy déggal kii dafa yàgg fële dafa yàgg Europe. non attends taw si kii Ndakaaru kii taalibe sëñ bi la. loolu sa yoon nekku si nag waaw nit da ngay dugg la nga war a dugg te nag ñun sëriñ si nag boo bëggee alko léegi dugg suñuy mbés. comment ça alko. daw na sa yoon nekku ci. kii kat amul taalibe kat Ndakaar. maa ngi jégalu dafa xamul rek. waaw bu xamul la nag koy xamal. dugal yow. dégg nga sëñ bi. ñàkk nga taalibe loolu waaye. da ngay waaye. sëñ bi naa la woon dara waxtaan. naka DG. mais taw aussi lii ban diine la. waaw mais DG. waaw mais yow ko. DG li nga def noo ko mënee. mais lu ma def lu si nekk. kii mooy sëriñ bu ñu bëggoon collaborer la. t'as vu la fille là. sëriñ 2.0 la. ah bon sëriñ 2.0 la. waaw mooy bu moderne bi. mais xanaa xamul ni kii nii ak plateforme bu ñu bëgg a tëj kii dañ koy jël wutal ko ku koy way après dañuy wut ci studio ci kaw def ak moom émission. sëriñ bi ma gis nii mu ànd ak taalibeem kii ndee mooy taalibeem loolu du ma bett ci moom. waaw. bon mais émission boobu la ci jublu noonu. ah mu wax ak gars yi lu daganul mu daganal ko. di wax lu ko neex. non attends sëriñ bi mooy ñëw daganal lu kenn daganal. waaw gars yi noonu la ñuy def mu explose vie yi di am fu ne. ma yaakaar ne sëriñ bi mooy guidé gars yi mais sëriñ bi mooy daganal lu kenn daganal. kii sëriñ 2.0 la. ok kii sëriñ 2.0 donc léegi dëkk bi ni lay doxee. ni lay doxee tamit DG. donc c'est le Sénégal autrement. Sénégal autrement que. donc mais de toute façon moi j'y vais là. daa ngi dem rendez-vous.